أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab xanaa ñu fàttali leen rek canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab canal bi loolu moo ko tax a jóg insha allahu rabbi fekkente ne yow loolu yitteel na la mooy nahwu ak i'rab kon canal bi sa canal la ñu ngi leen ñaan kon nga dooleel seen bi nga activer cloche notification bi te nga abonné wu te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ni tamit loolu yitteel na leen mooy nahwu wal i'rab tey nag ñu ngi jël suñu juzu sadis si naxul waadix bu ngeen xoolee jël nañ naxul awal mooy juzul awal jël nañ ko buñ si noppee ñu jël juzu sani tey nag ñu jël juzu sadis bi mooy ñetteelu juzu bi buñ si pare insha allah rabbi mun na am ñu jël al ajurumi wala mulhatul i'rab wala qadru nada wala alfiyat ibnu malik wala wuldubun wala laamiyatul af'al insha allahu rabbi bi bu jeexee insha allahu rabbi nañ xool ban lañ si teg waaye xamal na daal canal bi nahwu ak i'rab kese luñ fiy jàngale tey nag moo tax mu commencé bismillahi rahmaani rahim mu tàmbaleek tur yàlla parce que lépp looy tàmbali moom da see baax lool nga tàmbalee ko ak bismillahi rahmaani rahim si hadis yonente alayhi salaatu wassalaam bu mu waxee kullu amrin zu balin laa yubda'u bihi bismillahi fa huwa abtar aw fa huwa ajjam lu muy firi mooy bépp jëf boo xamante ne ñu ngi koy tàmbali te waxuñu si bismillahi rahmaani rahim wala bismillah dafa mel ni jëf boobu du am barke mu ngi mel ni akab gàtt bu geenam dagg kon am na solo lool suñuy tàmbali suñuy li ñuy def ñu tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim yàlla defal ñu si sutura waaw booy lekk nga ne bismillah wala booy naan nga ne bismillah loolu am na solo lool parce que boo waxee bismillah yàlla dina la musal si seytaane du am si yow doole waaye nag booy lekk wala ngay naan wala ngay def dara te defoo waxoo bismillah boo lekkee te waxoo bismillah wala nga naan te waxoo bismillahi rahmaani rahim seytaane da koy defandoo ak yow te seytaane bu ko defandoo ak yow lekk boobu boo ko lekkee wala naan boobu boo ko laanee du rees fii bu muy rees si sa fii ba nga koy rees sa xel mi yépp si mooy yàlla rek lay nekk kon am na solo lool ñu commencé bismillahi rahmaani rahim suñuy jëf moo tax borom téere bi commencé bismillahi rahmaani rahim léegi rek juzul awwal bi mooy juzu salis bi mooy ñetteelu juzu bi mooy mubtada wal xabar wa tataabiquhu mooy mubtada ak xabar la lay jàngal fii bu ngeen xoolee juzul awwal bi indi woon mubtada ak xabar waaye lu mu si indi woon loolu sori wutoon boo gisee fii nag mu indi mubtada ak xabar fii da lay indil mubtada ak xabar bu nekkee mufrad bu nekkee muannas bu nekkee jamu wala mu nekk musanna wala bu nekkee jamu annas salim wala mu nekk jamu taksir yooyu yëpp insha allahu rabbi dala koy jàngal si ñetteelu téere bi moo tax commencement téere bi mooy téere bu njëkk ba boobu moom mooy juzul awwalu bi boobu indi woon na mubtada ak xabar waaye dafa mel ni indi wutoon yii yëpp fu mu nekkee musanna wala mufrad wala jamu muzakkar salim wala muannas wala jamu taksir kon nga bàyyi sa xel bu baax a baax nga concentré fii nag mu ne al amsilatu mooy misaal yi mu ne annamiru sarisun annamiru sarisun
annamiru sarisun fi mu ne alkalbu alifun alkalbu alifun annajmu laami'un annajmu laami'un. boo xoolee fii pour ma résumer la ko ñett yu njëkk yi fii mubtada bi ak xabar bi mufrad la mooy benn la mubtada bi benn la xabar bi benn la waaw boo koy firi ci français mooy singulier la waaw singulier lay nekk mooy benn la mooy mufrad benn la moo tax mu ne fii annamiru sarisun mooy annamiru sarisun mooy gaynde gi walla segg bi sarisun dafa soxor gis nga annamiru mooy segg bi sarisun dafa soxor gis nga annamiru benn segg la moo tax mu ne sarisun kon dafa soxor kon benn la kon boo ko iraab danga naan annamiru mubtadaw marfuun annamiru mubtadaw marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi léegi sarisun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi bamtuwaat ko annamiru danga naan mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi sarisun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi ñaareel bi fii mu ne alkalbu alifun boo koy firi mooy alkalbu mooy xaj bi mooy benn xaj lañuy wax kalbu mooy alkalbu xaj bi alifun mooy dafa miin alkalbu xaj bi alifun dafa miin nit ñi gis nga benn xaj la moo tax mu ne alkalbu alifun mooy dafa miin mooy benn xaj bi dafa miin kon boo xoolee tamit fii bi mubtadaw bi mufrad la mooy benn la xabar bi tamit bu ñëwee kon mubtadaw bi bu nekkee mufrad kon xabar bi tamit day nekk mufrad kon danaan alifun waaw bu ne alkalbu mooy benn xaj kon xabar bi day nekk alifun moom tamit day nekk benn waaw nga bàyyi ci xel léegi boo ko iraab bi tamit benn la danga naan alkalbu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi alifun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi mu baamtuwaat ko alkalbu boo koy iraab buñ la waxee alkalbu lan moo iraabam danga naan alkalbu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi alifun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi ñetteelu misaal bi mooy annajmu laami'un annajmu laami'un loolu tamit boo koy firi mooy annajmu mooy benn biddéew annajmu moom mooy benn biddéew kon danga naan laami'un mooy leer na benn biddéew bi dafa leer mooy annajmu laami'un kon boo xoolee annajmu mufrad la mooy benn la moom lañuy wax mufrad kon mubtadaw bi bu ñëwee nekk mufrad maana bu nekkee benn kon xabar bi bu ñëwee tamit day nekk mufrad mu nekk moom tamit benn kon boo ko iraab danga naan al najmu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi léegi laami'un moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi kon boo xoolee ñetti misaal yi mooy annamiru sarisun wala alkalbu alifun
wala an najmu laami'un boo xoolee ñetti misaal yépp fii mubtadaw bi mufrad muzakkar la. mufrad muzakkar mooy benn la te dafa góore, mooy masculin singulier masculin moom lañuy wax mufrad muzakkar. benn la te dafa góore. boo xoolee an namir mooy segg bu góor lañuy wax an namiru, moo tax mu ne an namir, moo tax mu ne sarisun amul taa. kon mubtadaw bi bu amul taa xabar bi tamit bu ñëwee du am taa. gis nga danaa an namiru mu ne sarisun, comprendre nga. alkalbu mooy benn xaj bu góor, kon alifun ngay wax. bu nekkoon xaj bu jigéen danaan alkalbatu mooy xaj bu jigéen, kon danaan alifatun, kon xabar bi day am taa. mais bu fekkente ne mubtadaw bi muzakkar la mooy masculin, foofu du am taa, kon xabar bi moom tamit bu ñëwee day ànd ak moom tamit du am taa, kon danaan alkalbu alifun. waaw fii tamit noonu la mu ne an najmu laami'un. boo xoolee an najmu mooy benn biddéew, moom tamit muzakkar la, mooy masculin la. waaw kon muzakkar, kon amul taa. boo xoolee kalima an najmu amul taa, kon xabar bi moom tamit bu ñëwee fala budda moom tamit du am taa, day ànd ak mubtadaw bi mu ne laami'un. kon boo xamante ne bu fekkente ne amoon na taa mu ne an najmatun wala nujumun, foofu day wax laami'atun, fala budda min taa ta'nis. kon fii nga xam ne daal fii ñetti misaal yi mooy an namiru sarisun, al kalbu la alifun, wala an najmu laami'un. fii yépp mubtadaw bi ak xabar bi mufrad la, mooy benn la, te mubtadaw bi dafa góore mooy masculin la, kon xabar bi moom tamit bu ñëwee day nekk masculin, du am taa. mubtadaw bi bu amul taa xabar bi du am taa. mubtadaw bi bu amee taa moom lañ lay jàngal mooy fii nii, kon xabar bi tamit day am taa. kon fii masculin la, mooy muzakkar la. mubtadaw bi bu nekkee muzakkar xabar bi tamit day nekk muzakkar, ngeen bàyyi si xel. fii nag mubtadaw bi bu ñëwee am taa, kon xabar bi foog mu am taa moom tamit, loolu la bëgg a wax. mubtadaw bi bu ñëwee mu nekk muannas mooy féminin. mubtadaw bi bu fekkente ne dafa jigéene, kon xabar bi moom tamit bu ñëwee day am taa, mu daal di jigéen, mu am taawu jigéen. moo tax mu ne fii albattatu saabihatun, albattatu saabihatun. albattatu mooy kanaara gi, saabihatun mu ngi feey si biir ndox mi. albattatu kanaara bu jigéen bi, saabihatun mu ngi daal di feey. boo xoolee gis nga albattatu, boo xoolee mubtadaw bi mooy albattatu, am na taa, dafa jigéen moo tax mu am taa. kon xabar bi bu ñëwee fala budda moom tamit mu am taa, mu ànd ak moom, mu ne saabihatun. gis nga saabihatun moom tamit am na taa. kon nga bàyyi ci xel, kon mubtadaw bi bu amee taa mu nekk muannas, mooy mu nekk masculin, mu nekk féminin. mubtadaw bi bu amee taa mu nekk féminin, mooy féminin, kon xabar bi moom tamit bu ñëwee day am taa, mu ànd ak moom, mu ne albattatu saabihatun. kon iraab bi tamit benn la. albattatu da nga naan mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. saabihatun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. gis nga ñaareel bi tamit gis nga fi mu ne zeynabu mutiatun. zeynabu mooy ku ñuy wax zeynabu, mooy xale bu jigéen bu ñuy wax zeynabu, ku jigéen la ku ñuy wax zeynabu. mu ne mutiatun mooy dafa topp ndigal. gis nga zeynabu dafa jigéen, xam nga ku jigéen la ñuy wax zeynabu, kon jarul saa muy am taa. boo xoolee zeynabu moom même bu amul taa sax xam na ne ku jigéen la, kon bu ñëwee kon danaan mutiatun lay wax, mutiatun. gis nga dafa topp ndigal, gis nga, parce que ismu zeynabu mooy turu zeynabu, ku jigéen la ñuy wax zeynabu, kon c'est féminin. kon mubtada bu nekkee féminin xabar bi moom tamit bu ñëwee day am taa, day naan mutiatun. gis nga lu mel ni zeynaba wala rokkaya wala soxna, yooyu yëpp amul taa, mais daf jigéen la, kon jigéen la, muannas maanawiya, kon jigéen la, kon jarul muy am taa
kon xabar bi moom tamit bu ñëwee day am taa mu ne mutiatun kon Zeynab mubtadaw marfuun ngay wax Zeynab mubtadaw marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi mutiatun mu nekk xabar marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi kon nga xam ne kon lu mu siy jàngat mooy mubtadaw dina ñëw mu nekk mu annas mooy mu nekk féminin waaye du am taa loolu bu fekkente ne turu jigéen la bu fekkee turu jigéen la turu jigéen boo xamante ne amul taa foofu tamit atte bi benn la xabar bi bu ñëwee moom tamit day am taa même mubtadaw bi bu fekkente ni tur boo xamante ne tur bu jigéen la mais amul taa foofu xabar bi moom tamit bu ñëwee day am taa waaw ñu xam ne di dafa jigéene moo tax mu ne Zeynabu gis nga boo xoolee turu Zeynabu bi amul taa mais xabar bi ñëw na am taa moom gis nga xabar bi am na taa mu ne mutiatun parce que Zeynabu ku jigéen la moo tax mu ne mutiatun nga bàyyi si xel bu ne woon tamit Roqaya danaan mutiatun wala soxna danaan mutiatun waaw ngeen bàyyi si xel kon mubtadaw bi mun naa am taa mu feeñ xabar bi tamit ñëw am taa comme albattatu saabihatun gis nga mubtadaw bi am na taa xabar bi am na taa mubtadaw bi tamit mun naa ñàkk am taa waaye mu nekk lu jigéene lu mel ni turu jigéen nga ne Zeynabu kon xabar bi fala budda moom tamit mu am taa nga ne mutiatun nga bàyyi si xel fii tamit mu ne la almadinatu gis nga almadinatu amiratun almadinatu mooy ville bi mooy dëkk bi amiratun nit ñi dëkk nañ si laal nit ñi dëkk nañ si mooy bëri na ay nit bëri na ay bâtiment waaw mooy almadinatu amiratun madinatu mooy ville gis nga boo xoolee ville boo koy si firi si français da nga naan la ville ngay wax la ville mu annas la c'est féminin kon la ville mooy almadinatu tu gis kon day am taa kon nga ne almadinatu kon mubtadaw bu amee taa mu ne almadinatu kon xabar bi bu ñëwee day am taa mu ne amiratun gis nga moo tax xabar bi ñëw am taa mu ne amiratun almadinatu amiratun gis nga kon almadinatu mubtadaw marfuun ngay wax almadinatu mubtadaw marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi amiratun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi kon nga bàyyi si xel mooy ñaari jumla yi ñaari misaal yi ñett yu njëkk yi mubtadaw bi kenn mu zakkar la benn la mais mu zakkar la mooy dafa góore te kenn la waaw foofu mubtadaw bi amul taa kon xabar bi bu ñëwee tamit du am taa mooy an namiru sarisun alkalbu alifun an najmu laamiun fii mubtadaw bi amul taa parce que dafa góore moo tax amul taa kon xabar bi moom tamit bu ñëwee du am taa day ànd ak mubtadaw bi nga bàyyi sa xel ñaareelu misaal bi mooy fii mubtadaw bi dafa jigéene dafa am taa wala mu nekk mu am turu jigéen foofu xabar bi bu ñëwee day am taa mu ànd ak moom gis nga mu ne albattatu am na taa kon saabihatun lay wax azeynabu mutiatun almadinatu amiratun kon mubtadaw bi bu amee taa mubtadaw bi bu nekkee lu jigéene kon xabar bi moom tamit bu ñëwee day am taa mu ànd ak moom mu jigéene te mubtadaw bi tamit benn la boo xoolee fii ni tamit benn la mooy albattatu mooy benn kanaara gis nga zeynabu benn jigéen la gis nga madinatu benn ville la kon boo xoolee kon fii yëpp benn la mooy mufrad mooy masculin mooy yi si njëkk yi mooy yi namiru kalbun najmun yi masculin singulier la mais boo xoolee albattatu zeynabu almadinatu yi masculin féminin la ngeen bàyyi si xel kon lii lañ leen indiloon tey buñ si noppee incha allahu rabbi ñu ñëwal leen si mubtadaw bu nekkee ñaar wala mu nekk ay góor yu bari wala mu nekk ay jigéen yu bari nan lañ koy daal di iraabe kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu